waaw mi ngi nii ceeb baa ngi nii si ngeen nii mu leer xete nii mboolem lu ngeen gis muy tàkk-tàkk nii mboolem lu ngeen gis muy tàkk-tàkk nii mooy li nga xamante ne bii moo rax ci ceeb bi si ngeen ko nii wedd gis da cee bokku jubluwuñ ci yàq kenn ci lenn wante dama bëggoon service d'hygiène ci jëm boppam def ci ay gëstu parce que lii jaaduwut tey jaaduwut ëllëg léegi nag man sama jëm bopp man maa ngi tudd Birame Diba maa ngi ko filmé fii ci Mbéngeen gis ngeen ko saako bii mi ngi nii saako baa ngi nii waaw saako baa ngi nii xool leen ko bu baax a baax saako baa ngi nii dégg nga xool leen ko yéen ñii bëgg a jël ay numéro jël leen ko mi ngi nii jubluwuma ci yàq borom marchandise mi waaye li wér ci wóor mooy lii askan weeku moom dégg nga kon li ñu lekk loolu nañ ko war a xam gis nga ko li doon leer xeet ci biir saako bi mi ngi nii ngeen di jàkkaarloo nii dafa fees dell ci saako bi te xam nga yow nit ki nga jënd ceeb indil ko bëgg ci lu baax wala buti ko lor ko loolu xam ngeen ne musiba naaru laay la kon na ngeen ci bàyyi xel maa ngi leen di siyaar baax te tuub tey jéggul tey ñaan nag sama audio bi képp ku ko jot na nga ko partagé fexe ba service d'hygiène jot ci na jël numéro bii bu ko defee bu demee ci ki moom ceeb bi dana contrôler ja fa nekk dana gis li ci am lépp maa ngi leen di siyaar bu baax di tuub leen jéggul asalaamaaleykum wa rahmatullah